acca ñu jëm ci beneen combat ba. Booba Général ak Reug Reug. Reug Reug bu Bambey a ngi koy puus. Booba Général ak Reug Reug bu Bambey. combat bi nag bokk na ci combat yi nga xamante ne combat yi gën a populaire ñaari xale yi dañuy mobiliser. Booba ngi noonu Booba Général ak Reug Reug bu Bambey. tibb na suuf tibb na ñaari tànk ya moom Reug Reug. Booba pare na ma ngay lal sengoor yi ci suuf présentation moo ca des. Reug Reug bu Bambey maa la wax loolu mbër a koy def. Booba am na lu muy demandé saan Booba ngi noonu moo xees Reug Reug bu Bambey ngi noonu waaye foofu la Boy Sadio duggee ci géew bi fas yéene def ay débat débam. acca ñu jàll ci présentation ba. Booba ngi noonu yëkkati na loxoom Reug Reug bu Bambey yëkkati na loxoom. Booba ak Reug Reug bu Bambey. Booba Général sukk na ñaari bëtu wëm yo di takk sengoor ya. Reug Reug sol na protestant ba dafa mel ni noppi na. suñ ko jógee arbitre bi day siffler combat ba ko su peka ko indi. Booba gis naa ko mu ànd ak ñax njëriñu. Sele yaa daa bëgg a jubóog man moo tax bëgg a dindal ay kereem. Reug Reug noonu pare na. Booba ak bébé Reug Reug. ndeysaan di leen wax ni tey heure bi waroon na fekk Zarko dugg si waa Bébé Diène. Booba la ñu jàkkaar lool Reug Reug bu Bambey moo ñu woon ginnaaw noonu arbitre baa ngi wax ak ñoom la lamboy bëgg ak la lamb di bañ. am na lu mu sànni ci ginnaaw pare ngeen ñu ne waaw. aca arbitre sifflé na Booba ak Reug Reug. Reug Reug demee na wet Booba cadré na ko Booba ngay dox ci kawam taxaw nañu ñoom ñaar ña ngay leetoo Reug Reug ak Booba. Reug Reug bu Bambey ak Booba Général ak Reug Reug Caaroy 44 bi ñëpp ci ginnaawam. Booba ngay mépp Reug Reug ngay tagg Booba mépp na moom na mébaat na ña ngay bëre ca lang ja bëre boori saaku ya. Booba ak Reug Reug ña ngay leetoo Reug Reug Booba ngay mébaat na Reug Reug wàcc jógaat Booba ak Reug Reug Booba nga koy cadré Reug Reug ngay déplacé wu attention combat rapproché la Booba bëgg a bëre ndax bëre kat la ci suuf lay bëre aj na loxo ba aj gàr ga Booba jiital pied droit Reug Reug jiital pied gauche Booba méb na Reug Reug méb na Booba ngay dox ci kawam cokaas na ko Reug Reug fayu na ñu ngay léewtoo ñoom ñaar léewtoo bi bar na
Reug Reug ak Koba foqante baaraam bàyyante ku ci nekk aj sa benn loxo ca kaw Reug Reug Koba dóor na ko Reug Reug fayu na waaw waaw ñaari xale yaa ngay bëre di leetoo Reug Reug a ngay asale Reug Reug téye na ca loxo ba Koba bañ ñu ngay foqante baaraam ca kaw Reug Reug dóoraat na Koba fayu na Reug Reug ak Koba leetoo ba bar na gën nañoo jegante Koba wàcc na Reug Reug dóor na Koba fayu waaye kurpeñ ñi ci air bi lay dal kenn dóoragul kurpeñ bu daw congu jugagul foqante baaraam dañuy bëre yàgg nañoo daje ci mbapat yi ñoom ñaar Koba ngay dóor yàgg nañoo daje ñoom ñaar ci mbapat yi keroog ba ñu dajee fi nga xamante ne mooy Adrien Senghor Koba dañ ko éliminé deuxième tirage Koba dañ ko éliminé woon Koba daw na jël ko ramassé ko Reug Reug bañ la ilaha illallah jàppante nañu Koba ak Reug Reug jàppante nañu Koba xeexaat na ak moom Koba jamaat na Koba jël na tànk ba Reug Reug fàq na ko mu bañ Koba forcé na ko Reug Reug bañ Koba nga koy fàq muy ñëw Koba ngay rasu Reug Reug téye na ko Koba ngi dóor Reug Reug a ngi fayu Reug Reug ak Koba ñu ngay xeex kor na ko moom Reug Reug di dóor Koba bañ na Koba ngay dóor Koba ak Reug Reug ñu ngay xeex Reug Reug a ngay bëree Koba nga bëgg a bëre ca wet wa Koba ci wetu droite bi la bëgg a bëre xeexaat nañu ayante waat nañu Koba delluwaat na fa mu taxawoon attention Koba ngay sël mu ndax kuy dafa dalam déet Koba ngay sël moo loxom Koba mébaat na Reug Reug bañ na jàppante nañu xeexaat nañu Koba jëlaat na ko Reug Reug fàq ko Koba jogaat Koba nga Reug Reug teex na ko teexum loxo Koba bañ na Koba jàpp na Koba ngay dóor ndax ardo du ci am yoon Koba téye na Reug Reug téye na ca Senghor ya ñaari xale yaa ngay bëre Koba ak Reug Reug supporter yaa ngay jóg di soutenir Reug Reug am na loxo ci ngemb Koba ak Reug Reug jàppante nañu Koba ndengeñ na ko Koba ndengeñ na ko Reug Reug a ngi dóor ci suuf bëre nañu 4 minutes benn minute la ci des dañuy dem mi-temps Koba ak Reug Reug jàppante nañu Reug Reug a ngi dóor ci suuf Koba nga koy dajale teqaat na ko Koba tuur na ko la ilaha illallah daan na ko Koba général daan na Reug Reug jël bu amul benn werante da ko teekum loxo mu pivoté ak moom bàyyi ko bëre gi Koba daan na Reug Reug Koba général daan na Reug Reug bu Bambey jël bu amul benn werante da ko teekum loxo mu jargandaloog moom tuur ko la ilaha illallah Koba daan na ko Koba général daan na Reug Reug bu Bambey mbëru Ndey Ngom bi daan na mbëru Ndey Ngom bi daan na ñàkk caaxaan kii mooy Koba général kii mooy Koba général kaay Koba